asalaamaaleykum chers internautes de Khass TV maa leen di nuyu di leen ziar non tey moom non tey nice tey moom dama ñëw calmement ñëw nuyoo gars yi xajal ma dugg nice waaw tey moom dama yaru sëñ bi maa ngi lay ziar démb seetaan nga gars yi ah yii non xool tey laa lay mujjee laaj ci mbiru làmb tey moom laa lay mujjee laaj ci mbiru làmb waaw. waa léegi ma laaj la loo gis ci àdduna amul luy jeex xanaa. waaye làmb dafa jeex yaa làmb ñëw. waaw làmb ñëw amul problème man nu man gis nga wax naa la fii ni la jaw mën naa laa waatal ci alxuraan képp kuy wax teg ko fa teg fa benn xas ma ndax junni teg ko fa te du deñ ñaareel bi mooy wàllu yi wàlloo xam ni man waxuma la man sama Ousmane mais nga xam ni tey mu ngi ci bureau bee ak Papa Diop ñaata yoon lañ ni nit dañ ñu tëll mu ni la bala ngay wax rek de mu ne la lii sa biir la wala lii sa tànk la wala nàngam yow sa bopp ñaata yoon nga ci seede demal génnal nga laaj client yi xam nga ñu mbooloo maa ngi toog fii nga laaj leen ku ci nekk ba nga duggee lu la Ousmane wax wala lu la Papa wax wala comme sama xale yi tollu foofu léegi ki leen formé bu war a ne waaw kon sant yàlla dañuy wax ni mbir dëkk des fois bu la ci sunu borom mayee jaw di nga wane ni maye nga wecc ji nga su may faj nga ni faj xaas amu ci morom waxoon naa la ko fii def naa ay at ma ne la gisuma ku ma ci toll ci we rab jinne rawxaan lu ma la ci wax nit du ko dindi barke yonent yàlla Muhammad parce que dama ko maîtriser déjà dafa am nit ñi ak ci sarax xam nga waa am na dafa am léegi ku ma ci wax bala may dugg ci làmb ji xam nga nag naa fu ne la ma nit woowee fi ne laaj ma toujours sëriñ bi ci sarax ma ne ko dama leen di dimbali fekk mu ni ma dañ ko ni rabam daf koy protéger ma ne ko ki la ko wax daf laa yëpp parce que yàlla bindul jinne pour mu protéger nit déedéet dafa bind jinne ak nit lu dul pour ñu jaamu ko waaye bindul pour mu ni ko demal nga protéger xaas déedéet lim la bindul pour mu nekk sa protection kooku nit mënu leen a tàkkale mooy sa rawxaan waaye mën ngaa def sarax mu woon la gannaaw mën ngaa def sarax mu féete la kanam moo tax nit ki sarax lu am importance la dégg nga ma jaw li ngay def sarax mu woon la gannaaw sa rawxaan la li ngay defaat sarax mu woon la kanam sa rawxaan la kon xoolal sarax bi nga mën a def rawaan bi mel ni kii de génn na ma nee na ma dem féete ginnaaw te yëguloo ko kon xam nga ni sarax lu doy waar la parce que nit ki ba mu juddoo ñu ni tuf ca nopp ba Souleymane Diaw tuddee nañ ko moo tax sa tur yi fu ne def na fa Souleymane Diaw lay ko tuddee léegi nag ak turu waajuram bu jigéen waaye léegi looloo waral pour nit xoolal Souleymane Diaw pour mën a gis rawxaanam foog mu ni Souleymane Diaw doomu diw par force waaye Souleymane Diaw kese ñaata Souleymane Diaw ñoo nekk ci àdduna bi non meen bi nàmp ga ba mu la nàmpal moo tax doomu diw gi day génn parce que meen bi mën nañ koo nduru waaye kenn ku ci nekk ak sa bos la yaa ngi dégg léegi nag da ngay gis même meen googu moo waral boo nee doomu diw da ngay gis rawaanam boo nee doomu diw da ngay gis biddéewam léegi biddéew boobu nga xam ne nag dafa représenter nit ak nit par exemple tey sa biddéew boo nee bërët mu ni bërët nga toog mu ni toog mais nit da koy téye ba biddéew bi ni tekk benn place sarax da koy jafal ba biddéew bi di leer da ngay gis koo xam def naa ne samay mbir dafa doon dox bu baax jékki-jékki nag taxaw fekk biddéewam lañ téye nga gis koo xam ne mu la sama yaram da doon neex sama xol mais léegi dafa jékki-jékki sama xol bi dafay dëkk di naqari sama yaram bi day tàyyel du ma bëgg a dem liggéeyi sama borom kër bu ma jigee ma mere ko góor bi ni man sama jabar bu ma tegee loxo sama xol tàng waaw loolu parce que rab ba la parce que fexe nga ba sa rawxaan féete la gannaaw nga ibbil rab bi ci yow mooy sëriñ bi la ni defal sarax nangam sarax boo xam ne dafa neexal sa rab léegi rawaan bi day féete gannaaw moo waral boo rayee bu dee rawaan bu set la bëggul tilim dafay wane ginnaaw parce que tey bu fekkee sarax bi nga génne nga ni ma ne la jaw demal uti bëy bu ñuul mais ba ma ci tuddee bëy bu ñuul kon xam naa ni yàlla taxatul am na leneen lu tax parce que bu ma jinne bi laajee bëy bu ñuul kon jinne bee tax ma génne bëy bu ñuul léegi nag da ngay gis boo ko rayee bëy jinne bi ñëw exister léegi sa rawaan day féete gannaaw léegi rawaan boobu féete gannaaw nga dàq ko moo ëpp doole jinne bi nga neexal fuuf dégg nga wax moo tax sarax des fois nit ñi nañ ciy teey gis nga loo gis ci àdduna waaw léegi lan moo waral tey jaw turu yàlla boo gis ñun la dafa ànd ak sarax tey garab yi nga gis mu sax ci kaw suuf sëriñ jël ko jëfandikoo ko laal ko wér xam nga lu ko sabab parce que turu yàlla ba mu àndal moo waral bu ko nit ki laalee mën a wér
turu yàlla ba mu àndal moo waral bu ko nit ki laalee yëg ci boppam parce que tey turu yàlla ba moo faj nit ki. il faut nit ñi bàyyi xel léegi ma déggaat beneen waay mu ni jëm ci wàllu mu ni sëriñ yi ne fi yëpp faj ñu ci alquran fajuñu ci alquran ndax nangam ak nangam ma ni kooku xamul gis nga tey ba ci garab bi nit ki jël jaw garab bi sax ci àll bi koo fa saxal bien sûr nga mën koo naan defal nit jox ko ci insha Allah waa léegi ci kattanu waaw nga ko joxee kon kay bu wéree ci kattanu yàlla la jëm alxuraan bii nga bind aaya alxuraan bi nga jël bind ko dafa am ay bayit yoo xam ne dañu la lii boo ko jukkee lii sirru bi wala njariñ li mu ngi fii boo ko defee nii nangam moo waral nga jox ko nit ki mu yëg ko looloo waral nga mën cee jël benn bayit bindum noob mën a boole ñaari xol ñu ànd looloo waral nga mën jël biir bind kii nga mën a def lii parce que leneen ak leneen mu ngi ci biir kon nay nit ñi di wax lu ñu xam jaajëf. loolu moom leer daanaka dafa mel ni leer na nañ. ok. waaw leer na nañ. waaw. sëñ bi da nga may tuuti combat. comme combat. loolu dafa amal njëriñ ci dégg yi. combat gars yi dañu may mere. combat ban. am na ku ma naan Thiaw di bàyyi sëñ bi di développé. waaw bëri na dégg naa ko tey waaw. d'accord waaw. démb gis nga monsieur. gis nga Fatou. waaw. loo gis yow. man waaw. kenn ëpp la fit yow kenn ëpp la fit waaye gis nga li ma la mën a wax combat bu sensible waaw ñaareel bi mooy man toujours sëñ Xaas damay wax ni sama xol bii alxuraan laa teg yàlla xam na ni am na ku may ña am na ko xam ni bu ma sañoon tey mu am ndam kon ci combat bi am nga ko si ñaar su ma sañoon mu am ndam yow xam nga ko mais nit dafay dépasser lenn li man dépassé naa lenn li jaw parce que soxlaatuñ ko mais dama la mën a wax ñaari kàddu daal ni la mbir la moo xam ni gis nga jaw yàlla toujours dafay àttee xam nga da nga déglu Papis Xarañ Lo mu ni li mu def ci combat bi moo ko waxal boppam ci sarax ak lim ci def mosu ko def ci combat dëggulul sama wax dafa am lu bët di gis am lu bët dul gis dëgg la te kaay ma wax la de dafa am lu bët di gis am lu bët dul gis jaw xam nga lan la bët dul gis bët li koy fàtt est-ce que dina ko gis voilà loolu mooy sarax est-ce que xam nga nit mën naa def sarax nga dëkk ci nga feebar léegi wallahi yàlla xam na ko ak yéen bien sûr et tey dama lay da ngay gis ñoo xam ni man ngaa ameel nit bor mu mer ni damay dem defi nàngam nga dem génne saraxu safaan buy dem def soog ci yoon bi wala mu mbëkk dara wala moom ci boppam maare day taal saraxu safaan noo doo ko wax yaa ngi dégg waa léegi lan moo tax sarax nga mën a defaat dara léegi jaw ci sa sarax yow nit def la dara ñëw ni la man damaa def nangam ak nangam te bu koy wax du ko tey léegi lan moo ko yëngal mais ba ci li la nit ki di jox pour mu jëriñ la foog mu génne loola ba ci rab tey bu la ni sëriñ bi génnelee rab bi te deful sarax bi mooy rab bi na duggaat parce que bërigo ci mbartal la sëriñ bi teg na ko loxo mu taxaw mais bu deful sarax du bërigo bi du wàcc pour nga ni mais xabtal sarax nga koy defee deret boobu di tàng da ngay gis nit di jël ko def safaan dugal ci turu nit bala xarme kii bay sedd kooku loolu dem dal ko maara day taal deuxièmement li ma yeewee nit ñi jaw dafa am benn femme benn waay boo xam ni dafa ñëw fii mu indi maanaam biir bu dis kan gonflé ba maara day taal biir bi waaw ma ni ko pourtant li la jàpp donc dafa la jige waa ji comprendre ma ne ko lu la jigéen la de ma ne ko bu guddee déwal li sa biir bu ñu laalee biir bi di nga yeewu di nga xam ki la jàpp kan la mu déw ci biir bi eewu gis jabar ji tiim ko wallahi yàlla xam na ko gis nga boo tëddatee ak ko mën a doon mu day dal góor di dal jigéen nga gis boo nelawee foo yeewoo nga gis ko mu toog te boo ko nee mu jékki-jékki absenté non demal xool rax na nit kooku rax na wallahi yàlla xam na ko jaw yaa ngi nelaw moom mu ngi toog jàkkaarloog yow léegi ba nga nee bërët taxul mu yëg ni nee nga bërët boo ko ne tëb mu door a mel ni ko tiit yaa quelque chose bari ñaata nit lay dal wax kay dee leen bàyyi xel bu dee da ngay tëdd dara jotu la
bi ci diggante bi nga tëddee nga sentir yaram bi di lox di dóor non borom bët ba a ngi lay xool xaw ma waxat kan la nag maanaam yow mu ngi mel ni yaa ngi lay yaa ngi lox rek ci kii bi di ko sentir ba mënoo koo téye y a quelque chose bokkut ak ngelaw seytaane ci bi ma wax parce que am na feebar yoo xam ne aussi nag timis la jëm guddi loolu mooy feebaru seytaane fu ñu noddee timis bopp ba metti fu ñu noddee timis biir ba metti loolu ngelaw seytaane la bien sûr am na rabit yuy def loolu aussi mooy jigéen bi nga xam ne buy gis ngànt di sonn jigéen bi nga xam ne bu ëmboon tey gis deret ëmb ba tuuru jigéen boo xam ne bu ëmboon tey sëyeeg rab ëmb ba tuuru jigéen boo xam ni balaa ñetti weer yi mat mu tuuru loolu rab moo koy def bokkut ak góor bi nga xam ne rab bi mu yor nag rab bu soxor la mooy moom dina ko xabtal muy dem di foo ci biti mais jabaram du ci mën dara bu ko jabaram xoolee rek xool bi tàng bu ko jabaram tegee loxo rek xool bi tàng du bëgg dara ci jabaram kooku daf koy def pour nga bàyyi ci xel kon jaw combat bi gis nga sànk mën naa laa dogul ci alxuraan combat bu neex la non combat bu neex la jaw ñaareel bi mooy mën naa laa giiñal ci yàlla combat du ko gën a dugg maanaam dafay nekk combat boo xam ni fañ ko foog ak fa muy am bokkul barke alxuraanul karim te bu ñu coupé ma la koy day nga bind ko wallahi wal quraan wala nga enregistré ko sax bu la neex parce que du ma wax pour perturber kenn du ma wax pour dugal kenn waaye mën naa laa giiñal ci yonent yàlla Muhammad combat la boo xam ni billahi lazi la ilaha illa huwa fañ koy foog ak fa muy daanoo du benn damay pare nga dégg ñu ni diw dañ koo takk wala diw dañ koo nangam te gars yi dañ bàyyi xel gis nga takk téere yi du dara du dara non téere yi du dara lay daan bëri demul stade sarax xam nga loo soxla stade sarax du suul du gas du takk sarax mais la nga def ca kër ga waaw non bëtëg laa mi sax mën nga ko def sa kër bu la neexee si mën nga ko def sa kër jaw léegi xaasa gi wax ak àdduna ñaata at te xaas takkul wallahi wal quraan duma ko def mais damay génne sarax yaa ngi dégg waaw léegi doon parce que li tax may génne sarax moo yëfi kon sarax la waaye gis nga combat bii ay après beneen combat ba combat bi rek kaa wax la de fii rek moom si loolu sori na non comme maanaam bien sûr non lëndëm non dama lay wax comme fee non wute na parce que bii xam nga bee waxoon naa la dina am ñaari mbër yu bokk lu ñu nduroo kee génne na fas kii génne fas kee dóor bal kii dóor bal waxuma la ko contraire sens contraire pourtant waxoon naa la ko de loo gis ci àdduna dafa am contraire am parce que ki génne bu weex mu ngi toccal bee dama ne léegi jaw xam nga wax a baaxul gis nga ba ci bal bi amaa dóor moo di jël bal dóor yaa quelque chose waxoon daal dañ bokk tuuti luñ jëfe mënul ñàkk même ñii dina leen dal waaye daal boo bëggee dégg dëgg di nga ci gis ku diwoo sunguf rek waaye jaw waaye yow man may taway sungi jaw moom ma dugal waay jaw ma dugal waay waaye daal en tout cas combat la te jaw que le meilleur gagne waaw incha allah ma waxaat da ci waaw dafay am parce que xam nga li nga neexal tey man mi ñëw neexal la bokk te ki la neexalul te jaw tey buñ la sampalee fii dama lay jàngal exemple bi gën a tuuti da ngay gis ni rab sonal ko ñu ne nañ dem sampal ko te fañ ko sampal fu mu daanu foofu rek nga ko yóbba mu jugaat bu dajewul ak borom may yàlla kon samp am solo parce que buñ la sampalee fañ la sampal la fa ne foofu la ne
léegi boo bootoo fee nag di ngeen leen ni waa moom gisul loolu li mu gis ni mooy peut-être lu tax kii ñëw fii kon mën na jàppale kooku moo tax des fois nit réeral la moo tax nag mbëru làmb war nga ànd ak koo xam ni borom bopp la mag ñi dañ daan yor mbir moo xam ne bu ñu ko effee ngelaw ba féete fee ñu ni non non na dem féete fee wala na féete nee parce que day xam ni automatiquement parce que rawxaan dëgg bu dee sa rawxaan ngelaw la dooleem fa mu féete mooy fa ngelaw la féete boo ko fa tegee day ñëw rek France day wax nga ci combat boo xam ne day ñëw rek fa xastal jàll. parce que dafa mel ni Ama dafa sens contraire rawxaan. non Ama dawal taxaw fi cumukaay Ama nekkee. Ama na ko yàlla defal jàmm. jaw Ama ndaw la wallahi wal quraan Ama Eumeu mii tey di bëre Modou Lo ñaari yoon la ko daan déggoo ma de li njiglaayu Ama Baldé la bu ci sax nekkati di sarax la ji génn na billaahi la si na ci Ama sant boromam te xam ni lu waroon a am la mais day jeex jaw na nit ñi jël loolu fàtte ko na waa Pikine jël loolu fàtte ko te xam ne lu waroon am la waaye boo bëggee dëgg tax na fi ne Pikine la ma waxoon rek magu Pikine yi nañ toog waxtaanaat te xam ne Ama borom karaw gu ñu la ñàkkul dara Ama Baldé ñaata mbër la fi bëre ndool tey fii mu tollu ñu fa tey am na ñoo xam ne ñaan nañ yàlla mel ne Ama Baldé kon Ama kon yàlla defal na ko la mu koy defal te wallahi kuñ ni yàlla la yàlla fay sa xol nga mer te jaw des fois nit ni la yàlla na la yàlla fay sa xol nga ne amin te yow wër na leen bu des fois bu la yàlla fayee sa xol mar di tali kon waa kay justement kon Ama ñëpp seedeel ko xolam bu rafet kon na ko ci yàlla gën a jàppale jaajëf jëw waaw xam naa soo ko waxee. di nga ko def. mooy. samedi gars yi mën nañu xaar. amul problème. yaa ko wax. maa la ko wax. samedi dañ dem géej. incha allah.